amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci xibaar yi lay ñu àddu ci mbiru nag procès Ousmane Sonko Adji Sarr mi war a am rek ndeke ni suba Ismaïla Madior Fall moomee daal dina ci yëy yàbbi moom Ousmane Sonko leader bu Pastef ginnaaw ab waxtaan ba mu seqaloon ak suñu natango yi lee di Walf TV di wax ni moomee du rek wuy ji nag ca bile procès nag ci bu amulee rek lu jëm ci wàllu nag sécurité maanaam karange gu doy bu jugee ci état bu Sénégal mu mel ni kàddu yooyee mu yëkkati itam daal di koy jagleel way force de l'ordre yi mooy ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yore suñu karange loole itam ma ngi koy fësal na ko bu baax a baax jëm ca nag nga xam ne rek noonu la bëggee présenté wu foofee nag ca tribunal ba mu mel ni loole yëpp itam daal di nañ ko fay teg bu baax a baax ndax avocat wu maire bu Ziguinchor bile daal di nay sax nag demandé ci ministre bi yore wàllu justice ngir nag ñu mën a permettre rek Ousmane Sonko ngir mu mën a tànn nag yoon ba muy jaar rawatina foofee ca siège ba ci nag këram ñu jox ko rek ab dogal boo xam ni dañu am itam ñi nga xam ne rek ñoom lay daal di àndal ñenn ci rek ñi nga xam ne ñoo faree ci moom ndax ñu mën a dugg ci bile salle ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni quotidien bi daal di na ko ñu jox sax nag mi ngi wax ni ministre bi nga xam ni moom moo yore wàllu yoon moomee dafa sax rek bañ ci demande boobee maanaam li avocat yi bëgg daal di koy sàkku da leen ko gàntal ca noonee ma ngay rek daal di wax ni état wu Sénégal nag moom xamuñu ko benn yoon ak négociation jëm ci wàllu justice ginnaaw ba tey muy wax jëm ci condition yi nga xam ni procès bi bëggee nañ ko nag mu amee ko rawatina ci ñaari parti yëpp loolee itam moom Ousmane Sonko na nangu rek waaye nag bu mu bañ a ñëw kay jëm nag ci bile audience ndax loolee état dina xool situation bi ba ci loi bi te tamit dañ koy daal di appliquer ak lu mu mën ci doon rek jëm ci li nga xam ni moom la état bi daal di tegal moom ministre bi loolee la xamle di wax ne nag état moom du négocier benn yoon maanaam rek état moom li muy def da koy def rek amul neex na la wala neexu la jëm ci position bi nga xam nag itam daal dina koy taxawee ca noone tamit moom du tax rek benn yoon état rek daal di soppi doxalin moom Ousmane Sonko naka xamee loolu kay waaye bu fekkee ni xëy na loolee mooy bëgg rek wala mooy waral ni moomee du mën a ñëw nag présenté wu foofee ca nag tribunal ba loolee itam leneen lay doon waaye nag Ousmane Sonko mi nga xam ne nag moom dafa wax ni rek moom du ñëw benn yoon daal di ñëw ci tribunal boobee moom rek la ñuy xaarandi.